or xale mais jëndal la woog man. Oh, oh. Toi aussi, mais que le dit. Asalaamaaleykum mbokk internet yi nuyu naa leen di leen ziar bu baax a baax di kontaan ci yéen seen xarit Pape ñëwaat ak yéen ci beneen numéro instant de rire di nuyu rek suñu mbokk yi ci groupe WhatsApp bi 1 ba 5 su ma nee 1 ba 5 nag nuyu naa ñëpp waaw su ma limee damay juum ziar ñëpp dégg leen. salaam. sama waajaa ngi nii xam nga àdduna attention nit ku nekk am nga natt loolu day am yàlla da lay nattoo ci sa xarit mu doon sa natt man sama nattoo ngi nii. mais nag dama koy muñ. zëm bi fan la toll. zëm baa ngi nii man yaakaaroon naa man doomu maa koy naan. ça va yi ngay wax waxuma ko def nañu. waaw waxuma loolu de. yow ana sëñ bi. di nga koo gis. waaw benn affaire laa lay ñaan. voilà may ma sa jëw moom xam naa ni sax yëg nga ko mais dama la koy yeggi. gars yi nee nañ lépp yaa koy fekke. man rek maa ngi dem yow doo dem. waaw man moom maa ngi fi. mais lu ne yaa koy fekke. da ngaa war ñuy moytu sa bopp. da ngaa war ñuy ànd di dem. man bàyyi ma toog rek. mais nag dootuma yóoxu bi mi ngi lëmbe de. dootuma yóoxu booy affaire bu yéeme affaire boo xam ne bu la ko expliqué. da nga naan ndax bii mën na nekk. fan la mbaa du ca ziar ba rek. gis nga ziar bi ma demoon sëñ Pape man sëñ Dangura ziar bi daal saa yi naka laa ñëw. def ndam Dangura daa ñëwul wala. ñëw na waaye ma fekk ko biir këram man maa ñëw toogandoog sëñ bi ñoo ndekkeendoo ndekete dafa am 4 bis yu war a ñëw ay taalibe ñu jugee Gambie ñu jugee Mauritanie ñu jugee fu ne la ñuy jógee yàllaa ko may bës boobu. sëñ bi daa am bës na. sëñ bi ñoo toog ndekkeendoo mu ni bëgg néeg bi maamu ni ko na ko rootal ndox mu sangu yaa ngi dégg. waaw. balaa gars yi di ñëw mu profité sangu quoi ndax gan yi léegi ñëw. xam nga rek Mamour daa xër si sëñ bi Mamour root paanu ndox dugal ko ci douche bi sëñ bay dugg ci douche bi dégg biis yi klaxonné peep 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 yaa ngi dégg. boobu sëñ bi dugg na ci douche bi. dugg na ci douche bi pour sangu sëñ bi ndekete dafa jël paanu ndox bi comme que dégg na gars yi di oto yi di sonné. mu xam ni taalibe yi ñëw nañ mu bañ gars yi jiitu ko ci kër gi sëñ bi jël paanu ndox bi sottee kooku moom daa bëri doole nag. doole kese la. mu sottee koo paanu ndox bi dëkk du xam bu douche bi ay kañaa fa ne. waaye nga xam ne kilifa laa lay nettali waaye gars yi. maa ngi jégal. maa ngi jégal. kaña yi ni bëx bu génn sëñ bi xool kaña yi wër ko sëñ bi di bëreet daw taxaw ci diggante bi fekk kër gi fees dell ak taalibe ñëpp di xool sëñ bi ni nii taalibe yi Mamour di wër Mamour ci biir taalibe yi moom mooy bëgg nit bi Mamour ñëwal mu ne ko jëf ji yëm na leen de ñu ne ko lii nga yëm nañu sëñ bi mu ne sama borom moo ma xamal ni nawetu ren bi naa nar a barkeel lool ak ndox mu bari gars yi ko ziar si woon jëlaat seen bis yi dem loo koy def waaw bu rëy waaye ma dama ko mën a muñ mënuma ko muñ ma ne ko sëñ Mamour man daal maa ngi dellu kër ga booy jox ma kaas. non defar naa suukar gu ma nag. non wala suukar naa wala. mais balaa ngay suukar te ñoo woon gars yi affaire bi. suukar naa. wala gars yi sa mbir mi. waa. balaa ngay suukar ñoom ñu suukaroo ko. xanaa balaa may suukar bay xel ba ñuy naan rek ñu am lu ñu leen may te ñëwaat. Bayas jox ñu ko. sonal ngeen ma trop. kaay yow. lan la lu xew. lan moo xew. tekki sa fekk.
lan laa def waaye tekkil nga ne lan laa def am loo tourné tas waaye yaa noqa mool waa yow yow yaa mool xoolal Khoudia Badiane yéen lii lan la yóbbu ngeen sama fit bi yëpp ay agresseur sax laa leen foog waaw man agresseur xool sa li nga sol lu yor lu toll nii sol tubay bii xoolal Khoudia Badiane wala balcon yi cookariñ wow ay ngan di ma xot yow ngan non mi tam du yoon nag tamit lii du yoon waay gaañ nag non ban topp waay topp ko di ko xool rek lu ne la loolu nii rek ñàkk fay la sëñ bi la non dama imaginer sëñ bi ni mu war a génnee noonu rek noonu ci douche bi maa ko fekkee ni taxaw nii moo xott yi naan bi dara gën a mu gën a ñuul sa lool bi de kurum la rek kurum ñàkk nga taalibe de xam nga lu gën a bon mooy da ngay ñëw xaaraan si kër jàmbur ataaya ba pare ñu bu ñu xeeli ataaya xeeli jox la xam nga togg ni mu méttee moo tax jigéen bu toggee ba pare nu mu munti mel da nga ko war a jaajëfal parce que togg dafa métti mais ataaya xaaraan ba pare ñu ataaya xeeli jox la ngay saboté am na ci yooyu laa doxul nekk defe naa rek saa warul woon naan de mais booy gis nga affaire sëñ bi ngay wax nii mu gën a kàcc de moom de loo wax rek mooy di ci leen non defal nag man yow ma dikk mu maa ngi toog waaye non man histoire laa lay nettali parce que yaa ngi fi doon wax temps yi benn dof mooy dof ba waa ji jaawale chauffeur ba jaawale woon nag mécanicien cux bu dul sekku ginnaaw keroog sama xarit boobu ma doon la waxoon moom laa waroon seeti dimanche bee passé waaw dëgg mu jëm ko def man dama ko romb rek ma ne non sama copain dafa mel ni dof bii la doon wax yow dof boobu sama maama ko doon faj waaw li ngay wax muy yow waaye sa maam dof la de waaye muy dof bu mag kooku wérul mais nag wax ma sama maam bii di ko de dafa naan sama maam bii moom maamam boobu ki ko jur maamam boobu rakku sëtu ndey yu mpaañ yu bàjjenam bi mu bokkal tànta waaw dama lay expliquer fa mu jógee nag yaa ngi jëm si mbokk gi ma fat sa maam di soloon yére bi muy julli unku bi génn ci loolu boobu booy bàyyi si naa jégalu expliquer da doon faj dof mais dof boobu ngay wax ni cox moomu sama maam boobu ko doon faj ndeysaan xam nga yaakaar bu tas baaxul dof fu ne yóbbu nañ ko mu wér fu ne sama maam ne jox leen ko bu ngeen ko joxee dinaa ko faj bu mu wér tund boobu yëpp ne non loolu mënul nekk dëgg la day faj waaye kii nga xam ne ñi ko gën a am xam-xam yóbbu nañ ko si moom mënuñ koo faj xam nga rek affaire boobu nag jàpp sama maam boobu xam nga ne kii nu mu munti def dina ko faj mook dof bi mook sa waay dof bi yaakaar na lu mu tuddati woon sax naa Moodu la waa ji wax de Moodu xaw ma non Moodu wala Ali waaw Ali la mook Ali ba ndeysaan mu am yaakaar Ali tane ñu ñoom dof du wër day tane Ali tane sama maam nag ni kii bàyyi ma ànd ak moom géej mu ànd ak Ali géej bi ñu demee ba géej ñu toog sama maam jékki-jékki ne ko waa Ali te mun ko yaa ngi gis géej gi mu ne ko waaw maam maa ngi gis géej gi kay géej gaa ngi nii de waaye mu ne ko sama maam ne ko waa Ali nañ toog rek léegi nga gis otoraay bi romb rek Ali ree ne ko waaye maam toogal waaye maam ak géej gi ni si otoraay bi rombee Ali wér na ko waaye otoraay Ibrahima lay daw waaye alhamdulillahi rabbil alamin ne ko otoraay man ma yaakaar otoraay fii lay jàpp waaye man bàyyi say ngeen wax waaye nag maam yow tamit waxal waxu nit nag sama maam ne waa Ali ma doxantu tuuti tàllal tànk yi mu ne ko waaw maam am problème man maa ngi jàkkaarloo géej gi nii xam nga toog sama maam dox ni alhamdulillahi rabbil alamin
ay Bokar yaa mën Bokar yaa mën yaa am doole Bokar yow mi nga xam ni ku am yaa ko jox ah waaw gerte gi ko dégg ba pare kan mooy Bokar ah ku di maye ak ku di xañe dégg nga noonu mu sant suñu Bokar ba pare rek jékki-jékki rek Ali ne ko mais maam rek sama maam fëx caay di ñëw ne ko Ali lu mu mais maam xoolal xam nga plage des fois boo fa demee da ngay jékki saa gis ay jën yu ndaw di tëb. waaw di tëb nii di duggaat. yooyu ay kii mooy yi ñuy defaree keccax. merci. léegi yooyu nag la Ali gis xam nga rek boo sama maam daw si ñëw ne ko Ali lu mu maam xoolal xaaral tuuti li nga gis xoolal léegi jékki saa rek am jën bi ni cëp mu ne ko gis nga maam. gis nga jën maam ne ko waaw gis naa ko mu ne ko mais jën bi ni muy tëbee rafet na trop ah. sa maam ne ko waaw ak yow kolal te Ali wër na. Ali wër na ko waa jaw di muy tëwee tàj bi Ali toog ba si yàgg ne ko mais maam lu tax keccax yi géej yi ñoom duñ tëb. ana keccax yi. non. ci biir ndox mi. waaw. sama xamul dara de. ah doo def ni yaakaar. Ali wax loolu. waaw ne ko mais maam lu tax keccax yi géej yi ñoom duñ tëb waaw. waaw est-ce que am dof gi nekk sa maam moo la topp ba tey. man mii. billaay yow wéroo. yow dof pire nga nekkate. tet. sama maam fa la jaaree bàyyi faj ba pare gàddaay dëkk ba de. loolu kay moo tax dof bi naan tux rek. waaye kooku mënul wér waaye. nu muy wéree. kooku mënul wér mais beneen affaire bu yéeme sa biir sa waay xam nga keroog maa ngi doon expliquer benn accident fii mais beneen accident bi ma fekkee waat bii moom yàggul sax xam naa ni mettiwul noonu quoi mais xam nga jigéen yi def léegi seen dënn yi paccal bi. waaw macha allah yàlla sëlee na may balcon yu baax yoo xam ne bu ñu ko tóojee rek mooy loolu. waaw paa bi dafa duggaale benn gel ci biir oto bi gel bi tóoj affaire yi leer naa ñu mu diw si seen affaire yooyu ñuy diw noonu. waaw saa yi yow. non dama lay expliquer. waaw mais explication kay boo waxee dina comprendre. affaire bi di tàkk di def nii paa bi di ko xool rek yàlla. xam nga li ñu naan boo duggee ci gaal bul ñaan sa ëmb mucc ñaanal gaal gi mucc. waaw ndax bu gaal gi muccee ëmb bi mucc. ma ngoog oto ba doon wër rond-point ba ni tëll daal. hop paa bi naaw fa mu toogoon ni cuq si weeru ndaw si. téye bu dëgër gis nga ni ma la téye nii sa waay. lu ko raw la paa bi téye. gars yi waay jàpp leen ñii naan may leen kii ñi naan jàpp leen ñii yëkkati leen kii paa bi ku ko bëgg yëkkati rek mu ni nii rek téye si ween yi rek jàpp ci bu dëgër. daal ni xam naa ne daal ku ne na nga jàpp fa nga jàpp rek ba sapeur ñëw def constat. si weenu ndaw si noonu. kon bëgg ñu constat rek. booy ñu ngi may woote man maa ngi kii de. mais yow soog boobu noonu soog boobu mu amoon. est-ce que du rond-point Jaxaaw. rond-point Jaxaaw. waaw rond-point Jaxaaw bi noonu waaw foofu la. booy xaaral ma woo sa waay. li ma neex ci yow mooy lu ne yaa koy fekk. mooy yow. li nga ma def démb bu ma ko defati. bàyyi bu ma guddee bu ma ñëwee tëdd si. nga may laaj lu xew. allo. dugg nga si cité bi ah. waaw li ma jëli ko. maa ngi ñëw. wuy ma. am wuy ma boo yéexee doo naan deuxième. su ma fekkee waatee histoire si yoon bi naa ko nga xew. maa ngi ñëw. waaw baax na. comme lu ne yaa koy fekkee yow. waaye waaru leen. joomi leen si kii mais gaañ bi kon na de. amul li ma leen doon wax sax nit ku nekk day am nag démb maa ngi moom xaw nañ xuloo xeex sax def nañ ko parce que dama jógee dafa am fu ma demoon xam nga li ñuy wax naan gis nga nit lu fi ñëpp teg lu fi ñëpp ba ko fa dama dem sama benn gain bu mu doon seeti moom boo demee ba ci arrêt bi fi nga war a wàcc da ngay jël jakarta wala saret comme gëj naa yéeg saret ma ne naa jël saret garaawul naa jël benn saret kese laa fekk mu taxaw la borom jakarta bi ne ma gaañ fi nga jëm jakarta yi moo gën a gaaw taf quoi dañuy def ñëw ma ne non garaawul comme gëj naa jël saret naa jël saret ndeke saret bi tax ñëpp ba ko fa dafa am lu tax man xaw ma bi may dem noonu beneen gaañ intercalé ma ne ma gaañ man ko am na moom saa yi
fas bi kii ñëpp dañ ko fee ba dañ ko fee ba mu ne ko lu tax mu ne ma non bàyyi noonu rek tey ngaa ñëw jël Jakarta mu ne ko sawaay mu ne saret laa yéeg ma ñëw yéeg saret ndekete man daal naka laa yéeg ci kaw saret bi waa ji dàq rek saret bi cokk-cokk bu cokk-cokk bu ne ak ndurut ndurut cokk-cokk ndurut ba pare yokk saw yokk ay yoo xam ne may encaissé rek lu may def waa ji ndax avant ma yéeg dama ne ko ñaata la mu ne ma loo ma jox baax na ndeket loo ma jox baax na boobu fas bi dafa feebar man dama dem boobu ma ne tuf ay doxati fas lay sax loolu ma boole ko ñëw mu bëgg ma laa gaañ foo demoon la fa xew nam moo tax démb xaw nañ xeex ma ne moom baas xanaa tàggoo rek di leen jox di daje beneen numéro instant de rire comme moom dem na bana ma fi ba beneen yoon baas seen beneen numéro mais jëndal la woog man. Oh, oh. Toi aussi, mais que le dit.